salaamaaleykum mbokk internet yi da leen ak jaam Sen Sport 221 dañuy wax ak yéen ci transfert ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Gonzalo Garcia attaquant Real Madrid bi nga xam ne mu ngi toj loolu di coupe du monde des clubs bi moom sax mooy seen meilleur buteur ci li nga xam ne mooy club World Cup boobu nee nañu Chelsea da ko bëgg de Chelsea football club moom xam ngeen ni ma leen doon wax rek gone goo xarañ lay bañ a gis am nañu xaalis te it yitte woon nañu ay gone bu ngeen bàyyi xel équipe ba la ci ëpp ay xale lañu Gonzalo Garcia bii nag gis nañu ne avenir la xale bu tuuti waaye mën a dugal am xarañte lool Chelsea gis nañ ci seen bopp ba tax ñoom bëgg nañu koo jënd te pare nañ cay teg ne nañu lu toll ci 40 millions d'euros waaye du yombee noonu ci ñoom li ko waral mooy dafa am ñoom itam seen i dëkkandoo ñoo xamante ne ñoom it dañoo teg bët gone gi bokk na ci Arsenal ak Tottenham voilà Arsenal ak Tottenham ne nañ ñoom itam bëgg nañu ki nga xam ne mooy Gonzalo Garcia kon dafay mel ni xëccoo lay doon seen biir waaye nag bu fekkente ne xëy na mbirum xaalis la rek ci diggante club yooyu jàpp na ne Chelsea moo gën a yëwan maanaam moom loxoom moo gën a gaaw ngir génnee xaalis jënd moom ay waxaale mën na bañ a yàgg bu fekkee ne gone gi bëgg naa dem wala Real pare nañ pour jaay ko ndax Real Madrid nag xam ngeen ne bëggoon nañu jënd ab attaquant ci marché bi waaye nag la leen ci génne woon mooy performance gone gi la muy wane ci coupe du monde des clubs boobule kon bu fekkee ne xëy na am na club bu taxaw pour jënd ko xëy na ñoom balaa ñu koy jaay danañ ci xalaat ñaari yoon ndax am nañu ko remplacer foofu wala dañuy delluwaat ci marché bi wuti waat pa ba ñu doon wut loola yëpp nekk ay mbir yoo xam ne ay question la yu taxaw voilà kon ñu gis ne ñooñu Real ñoom itam am nañu loo xam ne war nañ ci xalaat équipe boobu de Real Madrid voilà xëy na bàyyi gone gi mu dem man ne leen bañ a arrangé am na tam beneen taskatu xibaar bu def ay jàngat di xam ne Real Madrid même bu fekkente ne nar na bàyyi Gonzalo Garcia bi mu dem it du ko jaay maanaam mën na ko able ko mu dem dal di dégg maam ama tuuti expérience voilà waaye nag ñu gis ne maanaam jaay ko moom jàpp nañu ci ati Real Madrid du ko def wala bu ko defee it maanaam dana ci laxas loolu ñu tuddee buyback clause maanaam daal mu mel ni li nga xam ne mooy li ëpp ci ay droit wam ñoom ñoo koy téye même ëllëg bu fekkente ne bëgg nañ koo jënd ñoom képp ñoo ko war a mën a jënd voilà lu lépp nekk ay mbir yoo xamante ni am na benn taskatu xibaar bu def ay jàngat jàpp na daal maanaam jaay gi moom mënul nekk xëy na mën na koo able waaye du ko jaay waaye ànd ak yooyu yëpp loo ci mën a dégg Chelsea moom li mu teg xaalis la 40 millions d'euros ko par la voilà te bu fekkente ne xëy na ñi di waa Real nañu ko moom dina ko signé te du ci am benn coono beneen transfert mooy Nice dañoo signé kii ñuy wax Yehvan Diouf l'international sénégalais mooy gardien international sénégalais laa wax bu nga xamante ni fan yi gis ngeen ko match bu rëy bi mu fi def contre ñi nga xamante ni voilà ñoo di waa Irlande match bi yàggul dara ñu gis ne kooku nga xam ne mooy Yehvan Diouf boobu dafa dal di changer club jógee na Reims stade Reims bi nga xam ne fa la nekkoon nga xam ne dégg nga maam dañoo néew doole ba wàcc dem ci li nga xam ne mooy Ligue 2 Yehvan Diouf xamoon nañu ne du fa des ndax moom xarañte mayal ko mukk muy jouer ci compétition boobu moom weesu na foofu ndax club yi bëree bëri ñu ngi ko doon topp ñu ngi ci doon tudd ay stade Rennes ak yeneen club Nice nag ñoo ko mujjee signé te Nice nag équipe bu mag la foofu la ca France Nice bu Antoine Mendy voilà ñoo jënd ki nga xam ne moom la ñu Yehvan Diouf loolu mbir la moo xam ne sotti na ne nañu daal signé na contrat bu ko yóbbu ba 2030 loolu xibaar bu neex la kon Yehvan Diouf dafay des ci li nga xam ne mooy Ligue 1 française Malick Daaf moo nekk meilleur coach ci Ligue 1 sénégalaise voilà fii ci réew mi démb waxoon nañ leen kan moo nekk meilleur joueur meilleur gardien waaye nag ki nga xam ne mooy coach bi gën a xarañ Malick Daaf mii la voilà moom mooy tàggat Jaraaf xam ngeen ne moo gagné championnat bi Malick Daaf moom yaakaar naa kenn dootu ko présenté sénégalais ko am xarañte la ni yoroon na gone yi ñu bëri la jaar nañ ci ay loxoom voilà te nag gis nañu ay trophée yi xam ne jot na ko fi dugal voilà gannaaw bi mu jiitee gone yi li nga xamante ne mooy U20 bi def fa jaloor yu am solo Malick Daaf moomu jamono bi mooy yor Jaraaf waaye nag saison bu rëy bu mu def tax na mu daal di nekk li nga xam ne mooy meilleur coach ci li nga xam ne mooy Ligue 1 sénégalaise. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga teg ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti fan ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll